départ waaw biir taw mi ngeen départ ngeen di jël Fatou Mbacké loolu maa ko seede ba ma sant Cheikh soxna beneen loxo ma ñu mu waaye Fatou Mbacké waaw dégg naa leen ngeen wax léegi soxna beneen kon jërëjëf ndax da nga gaa ñu wax ne góor baax na jigéen baax na waaye am na jigéen ñu mën góor kon yàlla yàggal leen taxawaay boole jullit yëpp te dëkkandoo yéen nii lépp lañ ci def rek defal ñu ko bàyyi Cheikh yow la ñu ko defal waaw waaye kat bantu almet da ngeen si seet bantu almet ni mu tuutee rek te boo ko xosee rek mën naa daj adduna si da ngay seet daay boo taaloon daay kenn xamul fañ la yem te ci bantu almet rek la ñu kon jërëjëf yal na yàlla yàggal taxawaay asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. comme jotaay bi dafa yàgg te li nga wax noonu la ay nit boo leen wax loo ba pare daanaka amatoo loo ca wax waaye bu baax kële dafa wax bu am solo boo xam ne ci laa bëgg wax tuuti rek ndax li mu wax dafa am solo lool ndax ñun fii ñu toog yàlla rek la ñuy jaar boole ñu ko ak dara muy tawhid bu mat sëkk ba tax na ñun boo tuddee yàlla rek da nga ñuy rétrogradé waat ndax lépp lu ñuy wax ci yàlla la ñuy tàmbalee ci la ñuy yem te dafa am lu ma ci bëgg a sànni rek loo xam ne pour ñu xam ko ndax ñun tëbuñu tëb rek di woote nii par hasard tey buñ doon séddoo réew mi ci lislaam ñun dañ ci am wàll ndax tey su fekkee ne diine maam ju baax yu liggéey di liggéeyal islam moo la ciy boole ñun dañ ciy boole ndax nit tamit bu la waxul boppam doo ko mën a xam ñun nag bëgg nañ yàlla bëgg goo xam ne teg nañ yàlla foo xam ne du ñu feeñal dara ci sunu bopp waaye nag ay nit boo leen àndee léeg-léeg da nga leen di wax nag fi nga féete pour ëllëg bu ñu ne waaw sang boobu fu mu bokk nga mën a xam ne ah moom kat fii la bokk ndax man dama koy bàkk toujours de damay dajeek ay mbàkke sax ma ne leen gënu leen ma maam ñu xoolaat ma ah waaw sang bi yow di ko wax ma ne waaw ñu ne lu tax nga wax ko ma ne man sama maam seen maam a ko jox addiya sëñ Tuubaa moo jox maam Tafsir moom bu addiya loolu cër bu rëy la ci lislaam te addiya jooju tamit du addiya joo xam ne daf ko ne jëlal lekk ko nu mu la neexee déedéet daf ko jox ne ko defal ma ko ci sa jumaa tey boo waroon Sénégal 1906 jumaa yi ci fondement boo ne benn ñaar doo ne ñett doo ne ñett kon ñun dañoo judd ci diine islam ndax koo xam ne sa maam 1906 la fondement jumaa mu pare 1909 ñu inauguré ko 50 ans après deuxième jumaa di doog a am Thiès li ma lay wax boo demee ci archive nationale da koy fekk juróom fukki at lañ ci tegaat deuxième jumaa doog a am Thiès 1906 sëñ Touba mii ñuy wax mu ngi jógee géej 1902 3 4 5 6 ñeenti at lañ ci teg suma maam fondement jumaa sëñ Touba jox ko ñetti téeméeri dërëmu ngurdu ak fasu wejem jox ko sëñ Massamba Mbacke ne ko demal yëtal ma ko góor gi ci Thiès ne ko sama wàll ci jumaa am ji ñun ñu juddoo foofu waaye nag di woy sama maam doyuñu ñun dañ ko fa ne ñukk dem wuti yàlla man ba may wuti yàlla boobu suma baay mu ngi jël ay ndaw di leen dugal aéroport ñuy def transitaire tey boo demee aéroport port ay boromi alal lañ ay 4x4 la ñuy dawal man suma baay ñu toog ba heure bii yàlla xam waxtu mu ne ma damaa bëgg nga génn sama kër ma ne ko te nga teg ko ci lan mu ne ma ndax ba may toll ni yow nekk waxambaane damaa génn sama kër mbaay moo ma may li ma am tey
ma ne ko ah mu ne ma waaw mu ne ma tey bu ma sañoon doo fa naan ci kër gi ma foog na day kaf ñu dugg ci biir kër gi ci biti la ma ko waxee reer nañ ba suur mu ne ma dama laa soxla ma topp ko ci mbedd mi mu wax ma loolu ñu dugg ci biir kër gi ma foog na day kaf mu ne ma ah yow dama ko deretu gor nag daw sama yaram ba mu ne ma demagoo rek laa suuf kër ndekete booba lii la ma bëggal waaw booba bu ma defuloon loolu kon damay wër naan sëtu Tafsir Mon Ndiour laa di ko bàkkoo di ko tiitaroo te duma xam dara ci islam waaye ba ma defee loolu rek laa dem tàggu sama waajur wu jigéen moom it mu jox ma ci ndigal ma laxas moo tax keroog ba ma dajeeg Cheikh Moussa borom jamono mu ne ma ndax tàggu nga sa yaay ma ne ko waaw mu ne ma ndax tàggu nga sa baay ma ne ko waaw mu ne ma bismillah mu ne ma sama kër gi quartier la mu ne ma quartier booy tàmbali fooy tàmbalee ma ne gobi mu ne ma ban garaate ci topp ma ne ko première classe mu ne ma bu ci topp ma ne ko deuxième classe mu ne ma fu garaat yi yem ma ne ko général mu ne ma mooy suma kër gi soo jëfee ndigal bàyyi tere xel si ngaa dem ba takk garaat général ma ne ko engagé na man doomu militaire la ma ne ko engagé na mu daal di woo ñaari nit nag ñaari doomam mu woo leen ñu ñëw toog mu ne leen kii sama taalibe la damaa bëgg ngeen yóbbul ma ko ca daara ja tarbiyeel ma ko diw ma ne Cissé mu ne ma kii laa la boole kii mooy sama doom bopp waaye kii sama doom la moom laa la boole lu mu la sant maa la ko sant lu mu la tere maa la ko tere ay ca ànd leen ca daara ja ma dem ca daara ja yóbbu pantalon gars yi di ma wokkante naan la pantalon kii kay du fi yàgg barki Rasulullah du fi yàgg ba ma def fa juróom-ñaari at 7 ans yoo xam ne ñeenti at yëpp tànki moo tax bi mu ne yàlla rek man boo ne yàlla rek laal nga ma ndax man yàlla daf maa jaral bàyyi sama ndey bàyyi sama bàyyi ndakaaru nekk ca àll bu xonq ba daaru def tànki neen dëgg daf ma daan jam ba dugg sama xol bi ma taxaw ba mu dal ma rocc ko roseet ne ko bu danga maa bëgg a yàqal daaru def naa fa juróom-ñaari at yoo xam ne mosuma faa xuloo mosuma faa xeex mosuma faa amal kenn problème sëñ Alaaji ngi sëñ Adama ngi nii doomu Cheikh Moussa la mu ngi nii ci biir néeg bi soo gisee mu jóge daaru ba Ndar ñu jóge ca tànt ba mu téye sama loxo naan ma su fi yemoon sax neex na parce que dañuy témoin si ñoom dañuy xool si ba xam li ñu seen baay jox ñu ngi koy liggéeyee wala déet gis nga ñun yàlla kese la ñu wootee li nga wax nii mooy dëgg gis nga tawhid dafa paan tey ci àddina bi gis nga tawhid bu ko xol yëpp dundoon kon àddina day nekk lem kon àddina day nekk àjjana parce que dootoo xàmmee lu la neex ak lu la naqari parce que jëfi yàlla ngay gis amul benn jëf ci kaw suuf boo xam ne du yàllaa ko jëf amut mais boo amul tawhid doo ko mën a ràññatle doo ko mën a xam soo amul tawhid rek da ngay jàpp ne kii de moo ma def nangam kii de moo jox suma doom ba ceeb ba biir ba metti kii de moo def nangam kii de moo fekk kenn deful dara li ñu koy firndeel mooy ñun bi ñuy judd kenn ku ci ne ba ngay judd liir nga waa liir bi lu man waaw kon liir bi bu demee ba man kon am na lu ca dugg liir juddu tëdd mënul sax toog tëdd yow miy baay ji ak ndey ji kenn amu ci màqaama ne ko toogal mu toog mukk yi da nga koy sëriñ bi nit ñi waroon nañoo xam ne yàlla mu ngi ci biir mbir yi parce que tey liir bi nga jur sa soxna jur ko mu tëdd ci lal bi nga ngénte ko ba pare te mënoo am sañ-sañu toogloo ko ah kon sunu borom lay soob mu ne ko déedéet mu toog nga naan moom de mu ngi jàng toog déedéet jàngut ko dafa am kuy liggéey ci moom étape par étape pour jàngal la moo tax alxuraan ñu ne téere bii dafa am ndey umul xuraan ndey alxuraan te bii ngay jàng mu ne la am naa ndey ja nag soo ko bëggee gis yem ci bii doo ko mën a laal parce que alxuraan ndey ja dëgg mbindam sunu borom la yàllaa ko bindal boppam ci loxo boppam fa mbind mu tooy xepp la waaye buñ leen ko indilee nag pour ñu jàng ko duñu comprendre baraatu minallaahi lu tax mu ñëw ci alxuraan leetar bu jóge ci yàlla
waaw léegi ba muy jóge ci yàlla di ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam Jibril di ko indi ab saaba toog yonent bi tari alxuraan ne la Jibril ñëw na andil na ma alxuraan te yaa ngi toog te gisuloo Jibril ci kaw bopp bi yonent bi mu di ko sotti alxuraan kon nu mu demee kon gis nga l'islam dafa am yàlla ma yàlla baal ci ni ma koy waxee mais dégg-dégg la laaj am na ay erreur fatale yoo xam ne monde islamique dem nañ ba trouver ko mais la solution mooy problème bi la solution soo gisee diine chrétien Isa lan moo tax ñu dem ba mu yàgg ñu jël ancien bible bi dem ba mu yàgg ñu bindaat ko def ko nouveau testament ancien et nouveau testament lu tax l'islam buñ ko amoon bu ñu amoon loolu kon day gën a baax mais mënuñu ko am c'est dommage mais tey borom xam-xam yi am nañu ay failles yoo xam ne gis nañ ko yoo xam ne suñu koy wax tey ñi amul dimension boobu dégguñu ko dañ naan kii de mu ngi génn diine kii wala ñu ne la li nga wax foo ko gisee mel ni Jibril moom dafa ñëwatul Jibril ma doon ñëw ci yonant yi mu ngi ñëw ba tey léeg-léeg bu ñëwal la sax te yow mi mu ñëwal doo xam ne Jibril ñëwal na la. yaa xitaabun kafal ilqaaf min malaki marab wa ak sa kon gis nga bu fekkoon ne ñëpp dañoo jëmale nit ñi ci yàlla kon nit ñi mucc parce que yàlla soriwut nit ñi yàlla tegtal nañu boppam ba tàyyi lu tax ñu ne loxob yàlla mu ngi ca mbooloo ma boo demee mbooloo ma ñoo fay fekk nit ñi rek waaw ñu ne loxob yàlla ca mbooloo ma waaw léegi yow bu loxob yàlla nekkee ca mbooloo ma yow nga bëgg yàlla may la nga dem ca àll ba ca gott ga ne fa looy am foo koy jële du sotti looloo tax baykat yi toog ci àll bi ba sonn gisuñ dara ñu jëm si Ndakaaru fees fi dell waa Ndakaaru di leen siis nag naan dem leen béy lu tax ñuy béy loxob yàlla ci mbooloo yéen waa Ndakaaru ngeen di tedd di jël teraanga ji di nit jóge ca àll ba ñëw Ndakaaru am teraanga ñëw ci àll bi andi oto ñu ne waaw doomu diw ji fu mu jëlee oto ñu ne moom de Ndakaaru la ne keneen gis ko ñu ne ñooñu duñ dem Ndakaaru fuñ ko teg kon il faut ñu def politique boo xam ne mooy tax nit ñi mën a des ca àll ba yëf yi décentralisé wu loxob yàlla yaatu fépp parce que xooy doom foo dem yàlla am fa waaye nag yaaram ma ne noo ngi ci kaw di la wan ne sama maam a gën sa maam man it maa la gën sama sët bu ñëwee ëllëg mooy gën sa sët loolu du diine nañ waxante dëgg du l'islam ba pare di la gëmloo rek ne yow moom ci suuf rek man ci kaw rek waaye sëriñ bi du loolu bu doon loolu tey doomu Cheikh Moussa ji du ne fii ci néeg bi ñun ñu ne fii ci kaw kon dañ koy indi fii saal bi mu toog ñun ñëpp ñu ne ko mais Cheikh Moussa dafa dàq loolu daf ne oto yu mag oto yu ndaw yëpp a ngi daw benn oto rek moo paan oto bu mag bi waaye yu ndaw yëpp a ngi daw ñu ne ko Cissé luy oto yu ndaw yi ak luy oto bu mag bi mu ne oto yu ndaw yi muy métier moo jël sa doom yóbbu fa lu mu gën ngaa yàgg fukki at nga am métier muy menuisier muy maçon muy tailleur muy vulcanisateur muy plombier mboolem seen mu ne métier yooyu ngi daw mooy oto yu ndaw yi mu ne oto bu mag bi nag mooy jël sa doom yóbbu ko ci sëriñ bi xamal ko yàlla ba mu xam ne sax buy lekk du moom mooy lekkal boppam yàllaa koy lekkal buy xool du mooy xool yàllaa koy gisal buy dégg du mooy dégg yàllaa koy déggal mu am tawhid bu ma sëkk ci xolam ba mën koo pikiiraat keneen mu ne loolu mooy oto bu paan bi mu ne ñaara ko yëg alaaji Ibrahima Niass sa Kaolack ak man njàmme daara mu ne Ibrahima Niass xam na ko waaye ñemewul laal paan bi effectivement Baye Niass xamoon na ko mu ne waaye ñemewuta laal paan bi ci jamono yooyu nag sëñ bi di wax jamono yooyu muy wax mu ne Baye Niass am na ay kele ndax booba Baye Niass a ngeeg ay muqaddam waaye ni ko waa kër Cheikh Moussa di waxee takkub rajo naan xam yàlla ku gisut yàlla mënoo jaamu yàlla mosuñ koo def ci ay néeg lañ daan dugg di ko waxtaanee Cheikh Moussa nag ne bés bu ma amee kele man ñeme naa laal paan bi ba ma amee ay kele gars yi commencé takk rajo yi xam yàlla julli du xam yàlla jàng alxuraan du xam yàlla xam waxi yàlla la mais du xam yàlla julli xam santaane yàlla yi mu santaane pour ñu di ko jaamu la mais du yàlla ku ne
war ngaa xam ne alxuraan wax dëgg yàlla yaa xayti du yàlla waxi yàlla la mais du yàlla julli du yàlla. léegi nag nga ñëw ci jàngkat bi ne ko xam nga yàlla mu ne waaw nga ne ko luy xam yàlla mu ne la xam jàng alxuraan. waaw ba pare na la xam ni ñuy jullee xam ni ñuy woore déedéet loolu santaane yàlla la. yàlla waxut xam leen samay santaane doog maa jaamu déedéet daf ne xam leen ma man balaa ngeen maa jaamu. waaye sëriñ bi ma jës bu leen bi fi dara amagulee ñun amaguñ suuf amagut asamaan amagut ngelaw amagut picc amagut pitax amagut dara amut lu fi newoon wax nga aaya bi léegi fi dunya wal aaxir wa zahir wa baatin lan moo amoon bi dara amagulee lu amoon yàlla. waaw buñ toogee ba lu bari am fi lu fu mu jóge waaye jeex na mais nag nga baal ma mais nag problème bi mooy naka comme bi fi dara nekkagulee yàllaa fi ne ñu toog ba mu yàgg lu bari ne fi ñu ne li fi nekkoon fu mu war a jóge ñu ne ci yàlla léegi nag naka la jógee ci yàlla am ñu ko xam am ñu ko xamul ñi ko xam nag yàlla nekkoon dem leen ngeen wuti leen ñooy seeni wasila ñoo leen koy xamal ñooñu nag suñ la koo xamal duñ la ko xamal de mën nañ la jàngal ba nga ne ar ñu doog la nag teg ca yoonu xam woowu parce que kooku beneen xam la jàng taxu koo xam bu ko taxoon a xam sëñ Tuubaa du wax ne alhamdulilah bi kasrati riwaaya bal annahu nuurun ma'a diraaya du ko wax. فاقصد بي واجعل جلي فتى هكذا جزاك الله خيرا سبحانه الله أكبر الذي لم يشرب العالم ليس بعالم ولا افضل ak sa kon mu nga kon buñ ko toppee fii la ñuy gàmmu gi de ñun commencé nañ gàmmu ñun commencé nañ gàmmu de kon nag yow yaa déclassement bi parce que yàlla moom tey waxuma islamiste yi nag déedéet waaye bu fekkoon ne islam dafa jóg tey pour xare pour bakken des ci ñun dinañ recruter mais nag alxuraan moo ñu tënk lakum diinikum waliya diini paap fuñ koy tëb fan lañ koy bëtt moo tax islamiste yi bu ma waxee ñu naan ma déedéet jiyaar yonent bi dafa waxoon ne bés boo leen gisee lu jar jiyaar rek takk leen jiyaar ma ne déet taxaw leen alxuraan daf ñoo tënk de yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ko yàlla waxee ne lakum diinikum waliya diini booba la xeex jeex ku xeexati doo am ndam ku weddi laajal Saddam Hussein mbaa nga laaj Kadhafi ku xeex doo am ndam loolu la Cheikh Ahmadou Bamba xamoon ba ko tubaab bi laalee nii sax muy jàpp tubaab bu jigéen bi maam Moussa Ka lu mu wax tuuti kon mu far tàkk waaye mu far baal ko parce que bu defoon moyen de erreur affaire bi répercuté ko ci njabootam moo tax gis nga coow li bari woon na Touba yëngatu waaye dal rek lu tax parce que sëriñ bi yëkkatiwul woon benn xet laal ko ci tubaab bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam la moo tax saaba yi reyante ba jeex parce que yonent bi jiyaarul woon pour jaasi de déedéet jiyaaru nafsi la doon def biir màkka jàpp ay saaba ci laa ilaha illallah moom la doon def biir màkka di jàpp ay saaba jiyaaru jaasi dafa am lu ko ci indi lu ko ci dugal mais bokku ci woon looloo tax saaba yi reyante ba jeex takk ci gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam l'islam demee nii mu demee nii parce que yonent bi mu jógee màkk gàddaay ñëw Medina saaba yi am ñoo xam ne ñu ngi waaj pour gàddaay pour ñëw Medina waa Màkka dañ leen a jàpp duma leen nangu seen alal confisqué ko waa Màkka nag di jiyaar yi bi saaba yi jógee Màkka dem Medina ñëw wax ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waa Màkka nag di jëggi dajale seeni alal di jëggi am saaba bu ko wax ne waa Màkka de ñu ngay jëggi yonent bi nekkoon nañ leen dogaale duma leen nangu seen alal jooju faye ko alali saaba ya ñu nangu woon Màkka lii moo indi jiyaar yonent bi doonul woon jiyaar pour ak jaasi xeex rayante tuur bakken kon l'islam bu ñu bëggee mu am ndam ñun jullit ñi même yow nii sëriñ bi takkal sa ndigg yow mii takkal sa ndigg man mii naa takk sama ndigg ñu dugg Occident
waxtaan ak nasaraan si convaincre leen tubaab yi yoratuñ dara tous seen diine ji ñu yoroon sax gëmatuñ ko parce que am na ci li ma lay wax nii xam naa ko de je le sais très bien xam naa ko bu baax am na tubaab boo xam ne mu nga daara ja mu nga nee daara ja lay fanaan te c'est un française ba pare nekk un intellectuel nekk un journaliste nga xam ne kooku sa waay caaxaan tojul boppam bi mais dañu yomba toj seen bopp parce que lu tax parce que li ñu gëmoon muy diine Eesa càmbar nañ ko ñoom ba xam ne amatul dara lu ci nekk luy niin lu leen mën a niinal amatul mais dañuy feebar sax bëgg ci faju di ko ñaan na nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit amiin hi mais dara ñu ne mais lii kon doxatul ñoom ñoo ko waxal seen bopp doxatul mais léegi pourquoi nag ñuy jël ay bomb nag di dem di leen rey pour ñu bëgg a dugg ci l'islam pour lan ay bandi laa la wax ñoo koy def parce que li tax ma ne ay bandi parce que dañuy jaay ay drogue di dem ci ay dëkk di jàpp ay jigéen di leen jabaroo ci àll bi ñooñu ñu ne ay jullit lañ duñu ay jullit duñu ay islamiste ay bandi islamiste lañ duñu ay islamiste ay bandi islamiste ku ko bëgg a gis demal ca jàkka ja wala ca jumaa ja wala ca daayira ba nga gis vrai islamiste kon nag ñu santaat yàlla te nag ñu ñaax suñu mbokki autorité sénégalaises yi ñu leen soññ nag nañu góorgóorlu xaalis ni muy defaree lay yàqee corrompre baaxul gis nga sunu mbokkum xaw ma nan nu mu tuddati sax waa ji France kii jàpp nan Lamine Diack xam nga ne loolu ruslu na ba yegg ci loolu kilifa moo tax kilifa yombut gis nga Sénégal dañoo yomb wax diw kilifa la diw kilifa la yor sa biir bu rëy rek ak sa mbaxanamu kii ak sa costume rek di yugur ñu lay tuddee ay làmb ngay ñëw di def xaalis di politique ñu naan kilifa la déedéet. يشعب الشيخ العارف المغلق يقيه في سلك المعالي يذكر الله إذا رآه ويسر الحمد إلى المولى. alhamdulilah. هذا هو شيخ. alhamdulilah kon nag nañu xàmmee yëf yi. moo tax képp kuñ ci wax ne kilifa nga képp kuñ ci wax ne kilifa nga te doo kilifa àddina moo lay weer àddinaa lay weer ba nga weeru kon nag yëf yi nañu góorgóorluwaat te delluwaat ci sunu boroom nag sori wuñ damay faral di wax ne ku sàngoo mbàjj làmb sa bopp dajoo yàlla feebar nga paan bu rëy am dal na la rëy sax kenn ku ne yàllaa la gën a jege sa buumu xol léeg-léeg nga dugg ci néeg bi teg dara nga ne waaw li ma tegoon fii anamu fu mu fekk yàllaa ngi lay wan ne yaaram am na lu xew su doon yaa ko fa teg nga xam foo ko teg waaye da nga koy wër ba sonn ne man réer na ma wala nga bëgg a wax nit dara nga dem ba di ko wax nii man de la ma la doon fàtte naa ko bu doon yow di nga ko fàtte bu doon yaa ko war a wax yow di nga ko fàtte doo ko fàtte nga ne ko xaaral ma toog tuuti ndax mu fàttali ko waat man daal fàtte naa li ma la bëgg a noonu kon yow am na ku la programmé léegi nag ki la programmé boo fexee ba ñu xamal la ko ba nga xam ko bàyyi ko programme yi taw hita ngoom barki rasulillahi taw hita ngoom lu mu def mu neex la lu mu def mu doy la sa xol seddu guy comme glace nga mel ni ko yor ay milliards te yoroo dërëm foo romb nit ñi foog ne yaa yor lépp fekk kay yàlla kay muy lépp soo ko xësee yor kay yaa yor lépp waaye nag ku lamb say poos dafa fekk tous waaw sëñ Tuubaa bi muy wax ne sama dund gi moo dàq ak ça bés bu ne mu ngi mel ni feet tabaski ci man booba lu muy lekk laaxu ngurbaan ba pare yërim amul poos loo ko jox ci xaalis mu ne la tegal ci suuf am na ñuy wax sax daawul laal kay sama sang bu tedd ba nee na ndeyjoor ba daawul laal xaalis waaye càmmoñ ba daana ko laal ndax nee na moo dem di ko jox addiye ju ko baayam joxoon am mag mu ne tël ne ko Mbàkke man de penku laa te damaa bëgg ñibbi penku wala yëpp wër naa leen waaye aw ma dara mu ne ko yëg si may leen ko mu ñëw ñu ne ndares waa ji yëg si mu ne ko ëmbal mu ëmb
mu jël ca càmmoñ ba nee na mu ne sëq ñetti yoon ne ko ëmbal dem mu ne moo tax ma dégg ñu naan sëñ Tuubaa daawu laa xaalis mu ne ndeyjoor ba daawu laa xaalis waaye càmmoñ ba laa xaalis maa ko gis xam nga nit lu mu gis ak yow loo dégg li gis a gën a wóor te loolu gën a yaru maanaa nag parce que nit day gëm mbir yóbbu ko dimension boo xam ne dëgg nag demeewul noonu xam naa ne sax boo maytu dinañ dem ba jëmmi jamono ñu wax leneen loo xam ne c'est impossible am na loo xam ne nit mënu koo ñàkk def ci kaw suuf mënta ne فالحق يعلو ولا يبلغ عليه أجل وممكن الحق القسطاني والدين ku lekk kuy lekk foog nga dem tuur dugub ku naan ndox foog nga dem tuur ndox kuy nit di yëngatu foog nga nelaw même bu dee seconde foog nga def ko kon am na yoo xam ne bu ñu ci dugal mukk kon nag jërë ngeen jëf waxtaan wi neex na macha allah kontaan nañ ci jotaay bi. sëñ bi dafa amul mu doon laaj de. ah bisimilah te ñàkk nga laaj mu suñu doon àggal. waaw bisimilah. sëñ bi dafa mel ni mbir bi sax mat na sa de. xam nga question bi sax moo di maanaam ci wàllu sëriñ si. waaw ak wàllu maanaam ñàkk dégg alxuraan. waaw ak ñàkk dégg maanaam waxu mag yi. waaw maanaam foofu laa doon laajte ndax dafa mel ni ak ndaw. waaw dama ragal ni maanaam ak ndaw li nga ko war a wax. waaw ak koo xam ne dem na ba mu kàllaf li nga ko war a wax. ak koo xam ne maanaam borom 6 ans. waaw li nga ko war a xamal. ak borom exemple 20 ans. li nga ko war a xamal ak borom 40 ans. li nga ko war a xamal ak kenn côté lu mu war a supporter. ndax tolloo na wala tolloowul. est-ce que tey li nga war a wax borom 6 ans. boo ko waxee borom 40 ans. dina ko jëriñ wala li nga war a wax borom 40 ans. nga wax ko borom 7 ans. est-ce que loolu maanaam dina ko war a jëriñ ci wàllu enseignement daal maanaam ci wàllu loo xamante ni yow tey. bu fekkente ne maanaam départ la. dina am maanaam départ boo xam ne bu ko départ dina am arrivé bu baax. ak départ boo xam ne bu ko départee. mën na am départ bi mën naa bañ a baax. très bien loolu nag mooy liggéey bi parce que da nga daan gis mag ñi boo nekkee xale ñu dugal la daara ba âge même bu dee sax ci koñ bi nga dëkk Thiès wala Ndakaaru wala Mbuur wala fu mu mën a doon ñu xool école arabe bi ñu jël la fa inscrire la kooku jàngal la lan araf ñu ne arabe lay jàng waaw c'est-à-dire nag Sénégal yar dafa fi jafe parce que tey da ngay bëgg a yar sa doom nga bëgg mu man alxuraan man français nga boole ñaari loolu problème la problème bu rëy la parce que tey nit da ngay choisir da ngay tànn tey nax nañ ñu Occident bi nax nañoo nax ba nga xam ne am na ñoo xam ne tey jël seen doom yóbbu ko français moo leen gënal fuuf jël seen doom yóbbu ko alxuraan daara am na ñoo xam ne sax dañ la naan suma doom dinaa ko yóbbu alxuraan waaye nag duma ko yóbbu ci daara ya ca àll ba ndax lan ndax am na sëriñ soo xam ne aussi boo leen joxee sa doom am na sëriñ soo xam ne boo leen joxee sa doom ñu yóbbu ko ca àll ba buñ ko jàngalee quelque temps rek ñu buub xale yëpp yóbbu leen Dakar dañuy buub xale yëpp yóbbu leen Dakar di leen yelwaan loolu ñun ñu ngi koy gis loolu ñu ngi koy dund ñun waaw solution bi daal xam nga lu mu doon kenn ku ci ne nga fexe mat li nga doon soo amee sa doom nga yaral ko sa bopp teg ko ci yoon lu ci ne bu matee def ci moom nga def ko ci moom loolu nag moo manqué ci Sénégal looloo taxoon nit ñi di jël seeni doom di yóbbu fii ñenn ñi bàyyi seen doom yi taxawaalu ba jekki-jekki am sens gis ku baax dajeek moom kooko téye leen defar leen ñenn ñi ñàkk sens àddina jël leen def leen ay bandi tarbiye leen ci mbandite ñu doon ay wëyu boo demee 100 mètres da ngay foog ne kenn baaxul am na sama benn taalibe bu fa dugg génn wax ma loo xam ne ku ma ko waxoon ku dul moom du ma ko gëm nee na ma sëñ bi ma ne mu ne ma gis naa fa cellule boo xam ne
ay ponkal yoo xam ne ku ci génn ñoom ñëpp a tolloo presque nee na ay centaine de personnes lañ ñoom ñëpp a tolloo ñoo nduróo lu